mën nañ koo jël xëpp ko ca kaw parce que moom mooy ki ci ëpp responsabilité moom lañ fal mu falaat ñi mu àndal yow bi ñuy fal ministère de la santé di yow yaa dañu def leen kii ministère de la santé yow yaa ko wax de man waxuma ko de moom moo ko tànn ministère de l'agriculture bii ñu def bëkk dem mi Aly Ngouille Ndiaye yow demoo ne leen Aly Ngouille Ndiaye mi da ngeen ko def ministre de man defuma ko man waxuma ko président moo ko xool ba mu doy ko mu def ko kon léegi bu amee échec ñun ci moom lañuy ci moom la ñuy wax li nga ma wax ci wàllu mbay mi waaw dama foofu benn dama jaaxle ci lu mel noonu foofu ndax gis nga man toujours li may wax ne réew mi du dem dafa am ay preuves yu ma teg en 1993 damaa bay dugub laa am kilo ñaata laa ko jaayee 65 francs wala 60 francs mbotu 70 moom 65 ou 60 francs laa ko jaayee par kilo waaw. waaw mi ngoog léegi ñebbe ñu daan wax ay kilo juróom-ñaar ak kilo fukk ak taaw ay kilo fukki dërëm ak ñebbe du seer ba egg 100 francs nga xam ne nit ñi liñ ko daan bàyyee kon moom mooy ji dugub sërxal ko ci biir ci kii bi sërxal ko ci dugub ji nga xam ne boo defoon sa kalob dugub da ngay jël sa as ñebbe def ko ci taati dugub yi nga gis ak taat deuxième taat troisième am ñebbe mais nga bay ko ni parce que dañ naan amul njëriñ nga bay sa gerte def sa kalub gerte kal bi normalement 5 kilos nga jël libram ñebbe dewal ko ci ay benn lay doon ci gerte bi kon gis ku bay ñebbe dëgg sax loolu mënoo ko woon am mais ànd ak loolu lépp taxu ko woon a seer lu yomb la woon waaw sëñ bi ñu dikk tey ba 2022 ñebbe di jar kilo 1200 dugub tey ngay taxaw fii ñu la ku amul 600 doo ko am maanaam gën a seer kilo ceeb ñaari yoon kilo gerte nga xam te nag ñun li may wax nii dafa am lu ma ci jublu de li may wax nii ñun moo nekk ñun suñu expérience maanaam li nga xam ne tey duñ ko jàngi fenn xam nga léeg-léeg dañuy wax fii lu tax duñ bay bele lu tax duñ bay nangam lu tax duñ bay nangam lu tax duñ bay ceeb yooyu mën nañ ne duñ suñu expérience mën nañ ko waxagum mais lii ñun ci lañ fekkoon suñuy maam seeni baay fekk leen ci suñuy baay ñu fekk suñuy baay nga xam ne kon ñun ma am nañ expérience bi à 100% mais loolu sax léegi mënatuñ koo bay maanaam mu doy léegi ñu bëgg a yóotu leneen te loolu du lenn dul état ñàkk a jox mbay gëddaam ndax tey boo gisee Ndakaaru gii fees dell ak i nit ñàkk a jox mbay gëddaam nga gis Kaolack wu beneen dëkk Mbuur wala beneen dëkk ville yu mag yi rek les grandes villes rek fees dell ak i nit ñàkk a jox gëdda mbay moo ko waral mais bu doon ministre bi nga xam ne tey dañ koo ne yow lañ dénk wàllu mbay lii Ousmane Sonko def moom moo ko gën a yelloo def ne man day boolem village bu ne ci àll bi moo xam ñetti kër la danaa fa teg sama tànk xool suuf sañuy bay ànd ak samay expert xool suuf sañuy bay parce que li na ma ne sëñ bi falu ñu la pour nga nekk ci ay bureau ventilo yi di la upp ak climat déedéet dañ laa fal pour mais su fekkee mënoo nga wax ne mënoo ko mais buñ la falee ne la dañoo bëgg nga régleel ñu suñu mbay parce que ministère de l'agriculture mooy kaay ñu jox la suñu mbay nga régleel ñu ko ministère de la santé mooy kaay ñu jox la suñu santé bii wér-gu-yaram nga réglé ko bu fekkente lam yelloo mënoo ko neel mënuma ko seet leen keneen man kat mënuma ko tey ministère bi nga xam ni moom mooy wàllu mbay waroon na tey mboolem village bu ne ci biir Sénégal mu teg fa tànkam même bu ñetti kër bu dikkee
xool suufu waa dëkk bi ndax xam na luñ mën a bay ak luñ mënta bay ànd ak expert am ànd ak ay formateur am yoo xam ne bu dikkee ah yéen na nga lu ngeen di bay gerte moo ëpp ci li ngeen di bay ah suuf sii day bu ngeen fi doon bay dugub moo gën a baax ah suuf sii day bu ngeen fi doon bay ñebbe moo gën a baax experts yi ñoom expliquer leen lu tax ñu wax ko. mais experts yi am nañu fa ñu ngi ci ba taw de. waaw mais dañuy génn sëñ bi dama ne nañ génn bàyyi bureau yi bi fii biir bureau yi amul kenn ku leen fekk parce que ñoom bañ ko ba boo demee ci bureau yi yaa ngi koy fekk ci buntu bureau ba yaa ngi ko fekk dégg nga maam ponkal mu ñuul ak i weeram maanaam boo amoon soxla ci ministère boo sa dikkee boo ko gisee sax doo ñimee dugg waaw gannaaw ki nga xam ne yow dañ laa fal ngir moom bu dikkoon bëgg laa seet si sax ñu mënut a dugg pour ndax yow yaa nga jël saawaay ponkal mu ñuul kukk ki weeram teg ko fa waaye yow léegi wàccal fekk nañ ci bitti bo buñ dikkee ah ku dëkk ci dëkk bi tey ñu ne Aly Ngouille Ndiaye moo fi dëkk lu ñuy wut ah daa seet si dëkk bi ba xam lu ñuy bay ak li ñuy bay nan lañ ko mën a yokke jiw wi ñu leen di jox ñu neen ah jiw wi de danañ ko yombal même buñ leen ko mënta may danañ ko yombal ba kenn ku nekk jot ci joxuñu ko paate di ko jox demba di ko jox Moussa déedéet su joxe jiwu jotee danañ dikk kenn ku nekk li nga mën a bay ñu jaay la ko ak prix bu yomb yii ñuy bay ci réew mi ah sëñ bi gerte gi ngay bay tee ngaa bay ñebbe parce que suuf si sax ñebbe la gën a nangu ñebbe nga day jar fi tey kilo nangam te ànd ak accompagnement buñ ko bayee ba pare nga ne leen ñebbe ji bu ngeen ko bayee ba pare def leen ko ci ay nangam moo xam ne ngeen def leen ko ci ay bidon moo xam ñebbe ji bu ngeen ko ba pare doom yi ngeen ciy def 100 ans 4 dimanche du yàqu. au-delà de muy ñor. waaw. dañoo am ay mbokk fële ci côté Pekes gën wala wàcc soxna su côté Sagata. ñu bari ñu nawetoon comme ni ngay wax. ñëwaat nañ Dakar ñenn ñi def lañu. ngir la am na ay jiitu gunóor yu fi ñëw maanaam loolu tamit bëggoon naa nga ñëw ci mooy bala ngay kii maanaam ginnaaw bu testé suuf si ba jàpp ne suuf si mën naa bay naan ñu jàppale ci wàllu engrais. maanaam di leen ko jaayee lu yomb ndax engrais bi ñu ko jaay léeg-léeg dañ xam ne koomul barke doo ko mën a jënd ñaar ba tamit ñu jox leen ay produits yoo xam ne ñoom seen ñoom waa ministère bi wala ngaa ngóor yëri manière générale moo xam ay préfet yi ni ko ñoo koy yore xaw ma ñu dem ci tool yi xool ñu gis ne ay gunóor yi commencé génn ñu pompé leen parce que loolu bu man loolu moo ma jaaxal bu yàggaat yu mel noonu dama ko gisatul léegi maanaam dañ daan sax même Dakar sax ñu mbir bii du ko ñëw ay 95 ay cane yooyu su nawet ma sax ñëw dañ daan pompé dëkk bi nga xam ne yow daawul bëree nii àll bi tamit da nga daan gis ne début de nawet bi dañ daan yebal ñoo xam ne dañuy yor seen i kii nii xam naa yaa ngi koy fàttali waaw baax mais yooyu dañoo gis ne amatu ci àll bi est-ce que yooyu tamit doo ci loolu lépp rek day delluwaat ci li may waxoon rek réew mi moom lu dem gannaaw la jëm jéegoy gannaaw la mais mu dem jéegoy kanam parce que yi nga wax nii yëpp moom loolu lay firndeel maanaam yow yaa ngi firndeel ne fi ne ah bu njëkk kat ñun daan nañ am daan nañ am ay pompe yu ñuy pompal yoo xam ne da ngay gis ne pour gunóor yi la pour yooyu la pour sax weñ yu bari yi am ci nawet bi dañ ko am mais léegi dem nañ ba tey loolu tey la gën a bari yow xalaatu tëdd fii 105 dañ koo ful xool ma budget bi passé ak budget ren bi rek nga xam ne dañ koo ful xool ma budget 2012 ba Macky Sall bi doog a toog ak budget tey bi fulu na lu bari gis nga li nga doon wax léegi day dugg mu wax li nga doon wax day dugg ci maanaam formateur yi ma doon waxee ba tey ndax kooku lii liggéeyam mooy ne ah man kat xool suuf si ba ne baykat bi suuf si nangam la gën a moo ci gën a baax ndax mboolem lépp lu ñuy def su ci bu dee ci wàllu mbay dafa am expert bu war a dikk moom xool suuf si ah suuf si de nangam la mën na ko béyoon nangam la boo ko ci béyoon da nga am dana barkeel mooy bi njëkk bu ko defee ba pare mu ne la ah léegi nag mbay mi bu tolloo barab sàngam da nga cee war def produit sàngam ngir lan ngir gunóor bu dikkee du ko mën a lekk wala sax du fa mën a du fa sax far ñëw wala sax du maanaam boo ko xasee def ci tool bi gunóor sax du fi jege far bu ñoree ba pare nga xam ne dindee goo ko def ci produit sàngam
loo ko yéex a dindi parce que mën ngaa bay mu lu bari ñor ci mën ngaa bay lu bari ñoroñ ci lu baree ñor ci waaye bi mu ñoree ba pare nga néew dool ko xam yow rek yaa koy dindi wala yaa sa doom wala yaa sa soxna léegi nga yéexoo dindi ñu la nangam de boo ko ci defee bu fi doon am ñeenti weer du yàqu nga xam ne yow kon da ngay dindi ndànk parce que dëkk bépp bay alhamdulilah mbay mi nangu na ngay dindi ndànk kee dindi ndànk ba keroog muy yeggal yaa ngi dégg te réew mi ñun ñu am ay cosaan yoo xam ne dañ koo fàtte maanaam fii ni nga dugub ji ak gerte gi ak mboq mi ak ñebbe ji ñun dafa am luñ ci daan def loo xam ne bu ñoree ba pare fi ne mënoon nañ ko valoriser ba buñ ko defaree ba pare maanaam ci bi maanaam waxuma bala muy wow ñu koy mais dañ koy dikkati jaay si fii Ndakaaru Thiès nangam mooy lan ñar ñun dañ ko daan def te état tey war naa mën a valoriser loolu ba ku bay ñu koy mën dem jaay ci épicerie yi ñu ko conserver ko ba dara du ci yàqu pëtam ku bay ba pare ñu nga mën a jël sa gerte gépp pëtam ko wala lu ci bari boog dikk jaay ko mbool ñu mën koo conserver ba di ko jaay mën nañoo dem ba di ko exporter mais loolu lépp mooy li ma wax maanaam ñàkk maanaam fulal suñu dëkk la léegi am tuuti mooy mboq peut-être boo demee mboq maa nga jógee Casamance maa nga jógee et cetera dégg nga léegi loolu da nga ciy gis ne maanaam loolu lépp càgganteeg suñuy état la nga xam ne tey li ñuy bay li ma wax ni léegi nga xam ne dañuy fexe ba bu dee ñebe dañ naan ñun fii dootu fi jóg maanaam kenn du ko dem di importer ji bu dee dugub ba dañ naan kenn du ko importer ji bu dee mboq dañ naan kenn du ko importer ji ndax ba tey nit ñaa ngi jóge fii di dem Mali gii dem Burkina yëpp pour dem lan jëndi dund moo xam mboq la yaa ngi wax ne kilo ñebe bi nii 1200 lay jar. la kii bay moom baax na ci moom. ci lay ñore. damay jël dugub yow nekkoon nga Mali ay jamono. kon doon naa yëngu ci dugub bi ay jamono. dañoo gis ne dugub yi jógee Mali. ak mboq yi jógee Mali. dañ fay jógee ñu fayal ko transport ba mu ñëw Sénégal. mais dañuy gis ne. Sénégal liy gën a yomb maanaam dugub boobu mooy gën a yomb. mais tamit est-ce que tamit problème amul foofu ndax bu fekkente ne ñun tey nit ki mën naa dem Mali indi fi gerte bu gën a yomb su gerte. indi fi dugub bu gën a yomb su dugub. est-ce que loolu tamit baykat yi. wala xamu ci état ay baykat yi ñoom laay wax fii moom ñoom laay intéressé. est-ce que mbir mi tamit mënuñu koo xoolal. da problème bi tamit Sénégal foofu lay nekk maanaam même soble mbay bi nga wax ni gis nañu ne diw bi dana yomb mais bu demee tuuti rek day seer ndax yaakaar naa demoon na fi ba kilo ñaata. saa fi junni. maanaam est-ce que tamit baykat yi de si la jëm ñoom itam baaraam. waaw léegi yow li fi ngay mujjee fi nga mujjee sa question bi rek. waaw si fi nga mujjee sa question bi rek moom moo tekki lépp mooy soble demoon na fi ba jur saako 50 000 lu ko waraloon daa manqué kenn gisatu ko léegi bu fekkente ne dugub jaa ngi nag xas ci marché bii ñun liñ gisoon mooy démb. nit ñi buñ bayee pare dañuy takk seeni saret jël saakuy dugub yaa xam nga jël fukki saako moo xam nga jël juróomi saako teg ci yóbbu ci marché ba ma def ko dëkk bee def ko dëkk bee def ko dëkk bee def ko bu ñu yegsee pekkees wala cilmaxa wala bu maa doon dugub ji naan gadd ci marché bi nga xam ne kenn ku nekk nooy def ba jaay nga lijjanti. da nga jàpp ne production moo bëree. dafa bëriwul léegi kenn gisu ko. léegi kan mooy kii le responsable. le responsable premier mooy état. parce que li tax moom mooy état moom moo war a accompagner nit ñi bañ dellu ci tool yi accompagner ñu rek maanaam jël sànni leen ci àll ba waaye jox leen dimbali leen ba maanaam suuf si ñi bay ñu xam ne suuf sii dugub baax na fi ñu di ko fi bay fii mboq baax na fi ñu ko bay fii gerte baax na fi ñu koy bay biñ defee loolu pare nga am na koo xam ne bëgg naa bay mën naa bay amul jiw nga dimbali leen ci jiw
am na koo xam ne bëgg naa bay mën naa bay am na jiw waaye amul matériel nga jël matériel d'agricole jox ko muy bay nga jël matériel jox ko muy bay waaye tey yow fan nga xam fii ci réew mi foo xam ne nan la nguur gi moo fi indi tracteur yi wala moo xam machine bu maa doon pour nit ñi di ci man di bay yokku seen mbay mu amélioré ko amul. fan lañ lay wax ne la boo demee dëkk sangam day ministre bi ñëwoon na fa wala ay yónnee woon na fa ngir ñu xool nan la ñuy fexe ba yokk seen production amul. léegi loolu moo tax itam ñi góorgóorlu ba bay tuuti di ko jaay mu seer léegi yow ki jóge fii boo jógee fii dem ba Mali boo demee da ngay fekk ñu bay àll boo xam ne kenn du xam ne mu toll kenn du xam ne mu toll. waxu li nga wax dafa kii ceeb bi boo demee Mali ceeb bi ñuy bay ñoom 175 la jar ñaar fanweer ak juróom way fanweer ak juróom dañ koy jaayee bu seere ba seere yeeg 200 dañ koy jaayee ñun dañ daan toog ñi yor ceeb bi ñëw di ko jaay si 175 ci lan déedéet ci ay marchandise dañuy dikk nattal la ceeb bi nga jox leen bagage yi ñu soxla moo xam ne man suukar laa bëgg wala moo nangam laa bëgg ataaya laa bëgg nangam nga jox leen ko 175 lu ko waral mooy ceeb bi bari na ba jéggi dayoo saako soble bu seeree ba seer ñu jaayee ko saak bi 8000 francs saako du saako yi gars yi sol de saako 50 ba mu fees dell saako bi day fees dañ koy sol ba mu fees dell ñoo ko ak fil de fer yaa ngi dégg soble local bi la am lay doon léegi nag loolu boo xoolee par rapport ak sam réew léegi ki gis loolu jóge fi naa ma ne xaaral ma dem Mali su ma demee jënd fa comme affaire bi yomb na xam ma jënd ko indi ko fi léegi mën na koo jënd transporter ko indi ko ba fii mu gën a yomb léegi ki nga xam ne xam ne waaw léegi kii nan la demee ba Mali jënd fa mboq mi wala jënd fa dugub ji bien sûr mu jënd fa mboq wala jënd fa dugub ji ñëw ba fii di ko jaay mu gën a yomb parce que li ko waral mooy fii produire ñu ki fi produire nag moom danaa ginnaaw kenn amu ko fi maa ko am loolu moom jikko Sénégalais la seen esprit la ginnaaw kenn amu ko fi maa ko fi am man li ma wax rek responsable boobu day partagé parce que yow fi mu toll nii koñ bi nga dëkk rek bu fi juróomi bitig nekkee njaay mi day daal di yomb parce que kenn ku nekk day wut client kenn ku ne da ngay bëgg parce que marché mi jëndoo ko pour xool ko da ngay bëgg mu jar léegi même mu ngi noonu même ki bay dugubam wala gerteem itam day bëgg ko da koy bëgg a jaay mënu ko lekk xam nga Sénégal mooy dëkk boo xam ne ñi bëgg sax mu dem ñi bëgg ñu dem sax dañuy leen di tëral jël tànk teg seen bopp yi di riital tout récemment waa ji ñuy wax Amadou Alpha Diallo yaakaar la tudd dañ ko invité ci benn chaîne fii di ko laaj lan moo tax ñun mënuñoo am diw gu doy ci suñu réew mi maanaam ñu defaral suñu bopp diw mu ne moom du na liggéey ak Sonacos di ko jox gerte mu di ko jox dëwlin 3 kilos 500 yu nekk 1 litre leen di jox mais nee na bu calculer liñ koy jox ci ay tonnage mu dem defar ko diwlin andil leen ko nga xam ne lim leen war a verser rek la leen di verser moom day gis ne day desewaat 1800 litres da koy dese si nga maanaam moom ci lu ma la ko may wax dañ koy jox ne ko jëlal 100 tonnes ngi nii andil ñu 1000 litres mu dem produire 2800 litres jël 1000 litres jox leen dese 1800 litres misaal la lay jox rek yéen a mu toog bu yàgg ne mu dem ci directeur am ne ko man day dafa am lu ma xaw a jaaxal parce que boo xool laa mel ni man diwlin gi maa xam waaye moom ma ko de ndax dëkk bi man maa ngi nii diwlin bi suñ ma joxee gerte gi ba ma produire ko pare damay dese 1800 litres te man 1800 litres yi kay boo xoolee ci nii maa xam waaye su ma xoolee sama diggante sama borom moom ma ko
ni waa ji nee lu ko directeur bi wax da ko ne boo dikkee ci ab dëkk fekk ñëpp def taati neen da ngay def taati neen boo dikkee ci dëkk waa jàngi mi ngi noonu boo dikkee ci dëkk fekk ñëpp def taati neen da ngay def taati neen ay dégg xam nga kon léegi li ma wax ne la maanaam réew mi du dem tey ñi fi bëgg sax mu dem dañuy jël ay tànk teg ci seen bopp tëral leen jël ay tànk teg seen bopp loolu la ñuy def te kat nañu wax ne dëgg kat maanaam kat fi ñu toll nii loo baax bu la mbooloo waree te baaxuñu sa mbaax nga ko du feeñ de